wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kàddu feddali ci kàddu yi fi jote jib comme ni ko Baye Abi waxee sëñ Omar Mamor ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci jotaay bi te di wax ci góor gi nga xamante ne moo waral lii ci liñ jot a xam ci moom mu néew lool waaye mu bari lool yaakaar naa ne kàddu yi fi jib yëpp ñi wax dégguma kenn ku ci ne sëñ Modou moo waxoon nangam moo defoon rek kon moom du waxkat waaye jëfkat la te ko am xel di bàyyi xel dëgg ñuy xool ñiy wax ak ñuy jëf bu ëllëgee ci kan la yàlla di fay kon ñu fi wax yëpp amul ci kenn ko yëkkati sa kàddu na sëñ Modou moo waxoon nangam déedéet moo jëfoon nangam rek kon moom jëfkat la waaye du waxkat comme la waxkat ba wéykat ba doon wéy rek kuy oddoo la mañam bu noppee rafle waaye moom oddoo la mañam moo tax noppi taxut koo rafle kon loolu dañ ci jàngee bu baax a baax te xam ne mbiru suñu borom kon moom lim am tey jëfa ko may waaye du wax kon bu ko defee dañuy gën a góorgóorlu te xam ne mbiri jëf la waaw wala lu ci ëpp boog nay jëf ndem wax mënul ca ñàkk war nañ wax nag ngir di jotlante di ñaaxante waaye jëf ji moo ëpp solo nag wax ja ndax tey lim am ñun mën nañ wax ne du wax moo ko may waaye jëfa ko may kon loolu rek war nañ ci jàngee mu doon ni koo xam ne comme niñ ci wax ci moom rek ci tawhid nag nekk na mbir moo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun bëggu nga ko waaye nag nit ki tamit du ne lu mu bëgg rek war na koy mën a am na loo xam ne jagle lay doon ci mbiru suñu borom ak jaam bi moom ni mu ci mel du lum liggéey de waaye luñ ko jagleel la gis nga tey téléphone yi ñu yor nga xam ne tubaab yee ko liggéey ñoom ñi ko liggéey dañoo jël seen programme ko ci téléphone bi mu am loo ci mën a dindi am loo ci mën a def ci mu lay neex ak ci mu lay naqadi mu am ci lu lay cee neex nga dindi mu am ñu lay cee naqadi te doo ci mun dara kon moom tey ñëwam programme suñu borom la wàccee mu am loo xam ne daf ko ñëwaale du lu nit di dindi ci moom waaye du tamit lu nit di def ci moom ngëm yàlla mu noonu la mel ci moom amul lu ci nit di dindi waaye amul tamit lu ko ci nit da yokkal xanaa kay yow yaa koy jege yokkoo ca waaye amul loo koy yokk moom ndax li nga koy wax moom loolay dundam ndax yàgg naay wax ne ku dugg ci biir géej jaratul nga naan ko sangul kooku boo nekk sangul mu ngay sangu boo ko sangu mu ngay sangu moom loolay waxam kon ki nga xamante ne moom ci ngëm yàlla lay jël dundam gi yëpp teg ko ci ngëm yàlla ci tawhid kooku mënoo koy wax lenn ci ngëm yàlla wala ci tawhid ndax ci nga ko fekk kon loolu moom mooy dundam te ku ko xam ci tawhid ci dundu tawhid nga ko xam sànq bi sëñ Habib di wax Maamoor wax na ci man de toog naa ak sama benn mag boo xam ne ñoo bokk benn pap muy Ilias ci jamono ji may liggéey ci pont Foundiougne mu yow fajar na ma Modou mu ne ko mu ne ma démb sëñ Modou Fane laa gént ñu am lu ñu si ay lal yu ñu séddale aljana ñu ne sëñ Modou Fane moo koy séddale billaahi wallahi taala loolu foog naa mos naa koy wax allah mii Ilias muy fajar yee ma nii na ma démb li ma gént si aljana ay lal yu ñuy séddale ñu ne lali sëñ Modou Fane moo koy séddale kon lal yooyu yàlla nañ ca am kon nañ fexee liggéey suñu dund ba nga xamante ni tey dañuy bokk si ñu ñu denc waaye ñu bañ a bokk sa ñañu sànni dund nag ñaar la am na ñu ñu denc waaye am na ñu ñu sànni gis nga ni lim soxla du ko sànni da koy denc ba saa bu ko soxlaa dem jël ko jëfandikoo ko bu ko paree tegaat ko palaasam te lii tey dundam firnde na loolu ndax ba mu wàccee liggéey ba léegi bés ba mu wàccoon liggéey ak ca dat ba saa bu jotee rek da ngay foog ne mu ngi fi teew dañ koy jël jëfandikoo ko ba pare ca defaraat ko ba mu baax ñu jëlaat teewaat ko barab da xaaraat bu ëllëgee buñ ko soxlaa jëfandikoo ko waaye tey bu fekkoon ne doon na loo xamante du lu baax la ñu war ko sànni est-ce que danañ ko soxlawaat ba di ko jëfandikoo ji kon nañ liggéeyal suñu dund
ngir ñu man ñu denc ndax bu ñu soxlaa di ñu jël di ñu jëfandikoo waaye ñu bañ a bokk si ñañi sànni ji ki ñuy denc nag fi ñu koy def ak ki ñu sànni fi ñu koy def ñoo bokk ndax waxoon naa ko gis nga football bu amee da nga gis ñaari équipe fi joueur di taxaw ñu ne dafa hors-jeu wala boobu fi joueur di taxaw ñu ne attaquant la fa am na ku fay taxaw ñu tuddee ko défenseur te pourtant ñoo bokk fi ñu taxaw ci benn bërëb mais xoolal nañ fa tudd ak nañ fa wutee kon nit ki da ngeen bokk ak moom di dund waaye ci dund gi da ngeen a wutee lool da ngeen a wutee lool nga mel nii moom mu mel na le daa gën naa wax ma ne sëñ Modou Fane bari na ñi ànd ak moom jàpp na ñu ngeen ànd àndu leen billaahi àndu leen yow yaa ngi dox say tànk waaye mu ngi dox ci moom mu ngi fly si jaww ji mu ngi fly yow say tànk ngay doxee parce que li nga jàppe ne moom nga ànd ak moom moo yow ca la nga ne moom nekkut ca loola kon dundam gii ku ne xam na ne du dund gu yomb du dund noflaay waaye nag moom dijut ci moom ndax lu tax mooy programme la ci moom dafa doxee programme suñu borom moo tax suñ bëgg a jëriñu rek danañ bëri li nga xamante ni tey dañ koy jàngee ci moom li ëpp tey nag si jamono wax ji bëri na trop bërëb bu waxekaay yi bëri na ba damay wax ne ma ne Cheikh Moussa sax bu deltu àndoon si jamono pour wax rek daay mujj xaar ndax tii dañ fekk si ëxlu bi ñu ko dàqa wax foofu waaye bu jëf jotee waar ba mën naa wedde billaahi mën naa wéeg wax ji moom mën nañ cee mënante waaye jëf ja dana wedde kon sëñ Modou ñii dañoo laal ci moom loo xam ne buñ ko doon wax sax mun nañ fi fanaan te du jeex gis nga nit soo ko bëgg a dimbale bul ko xër si julli bul ko xër si dàqala war di xër ko ci njub ak ci mbaax loolu rek mooy solo ndax Cheikh Moussa fekk na ci julli gi fekk na ci koor gi waaye woote na kon lu mu woote lan la te joxe na kon lu mu joxe lan la loola mooy ngëneel gis nga koor gi ñuy def baax na naam julli gi baax na naam waaye li mu leen xamal mooy koor gii ku ko def ba ngoon jot lay payam baye boo ndogul ba suur soo ko deful ñàkk nga billahi xiif rek koy fay te ku ko jiwee di wooral ngodog xem ci benn tàntar ma nga tëdd bëgg a jëmbat bu set billahi guddi gi dana sori de parce que liggéey nga waaye faye ko kon faye xiif lekk la ku ci lekkul bu suur amoo pay de sëy Modou lam doon wooree bañ faye ko koor du gii déedéet ci ragal yàlla ci màndu ci gëm yàlla ci dundu tawhid moom ci loolu la nekkoon ci loolu la sax comme ni ko Maamoor waxee tey am na yoo xam ne soo koy waxal nit mu naa la bàyyil xel de ci koor lañ ne de soo ko bëgg a def ñu ne bàyyil sa xel ci koor lañ ne de waaye lu tax kon koor googu duñ ci sax koor googu warta am date warta am bés warta am heure koor googu dund la dund kon du bi kon yooyu dañ ci gën a mën a war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax a baax te bañ di coonow rek te bañ a jëriñu nit ki la koy jëriñ dëgg war na koy mën a xam te it mu nekk loo xam ne du lu muy jàpp comme bés wala ci heure wala ci ñoomi seen déedéet gis nga lu baax warta am date lu baax amul date weeri koor léegi mu ñëw ci ñu jàpp ne weeri koor rek ay ngëneel wala mooy mbaax déedéet at mi yëpp fukki weer ak ñaar yi wenn weer lañ ci tànn ne mooy weeri koor ci biir weer woowu bëccëg gi rek la sax di do guddi gi bokkut ci loolu si lañ bëgg a tënk mbaax lu ci des jëm nag lan la moom nañ da seetaan mbir yi bu baax Cheikh Moussa jaamu yàlla la woote tawhid la woote xam nga sànq Maamoor wax na ci léegi si nit nu mu war a mel ci foor ba nga xam ne lépp lu jot pour ñëw ci yow nga war a mën a gën a foor loolu ba lor yow du la ca fekk bëgg sa bopp yéene sa bopp lu baax waaye nga yéene ko tamit jaami yàlla lu am solo la gis nga dañ ne ñaari waaye dañ doon xeex ñu am longue distance kii jóoru doj la jóor moom kii jóoru orange la am kii jël dojam ji rek da ko sànni kii di jël si orange am bi moom da ko sànni kii da ko sànni doj kii da ko sànni orange ki yore doj bi mu demee ba dojam yi jeex moom xañaan naa jële orange ji da ko sànni sax waa ji orange jël toog ca sànni xamatul xeex ba jeex waaye bu fekkoon ne kële dafa yore ndofam
wala ñàkk a bëgg lu baaxam nga ne ko sànni doj mu laay sànni doj di dem di ñëw bu yàggee toj fu bopp kenn waaye xoolal moom bu doj ñëwee mu teg ko jël si orange ji sànni ko kële sànni doj mu teg jël orange sànni ko kële am kañaan gu toll nii bañ ko delloo orange de mu jël orange ja teg te xeer dematut orange ñëwatut xeer ko jeex. kon nit ku baax noonu lay mel su nit amee lu mu lay sànni jëlal te xam ne moom loolu la am nit du joxe lu mu amut nit lu mu joxe rek loolu la am waaye lam laa jox baax naam baaxut yow jëlal rek nga téye bañ ko koy delloo parce que soo ko delloo du jeex ci moom ndax olof moo ne lu juut wa jeexut jawut fa su la joxee lu bon nga delloo ko moom lu bonam loolu dana ca lor nit waaye téyel loola ut foo ko teg bañ koy jëfandikoo waaye boo bu mu dolleetu ci moom mukk kon bu yàggee ngoon mën na fee jeex kon yooyu yëpp lu am solo la ay jàngale yoo xam ne dafay am solo lool pour ñu koy nettali waaw bés bii nag wax dëgg yàlla bés la boo xam ne li ci xew yëpp mënuñu ko wax ndax borom bés bi dundam gi yàgg na yaatu na te lépp ci njub ak ci tawhid ak ci jaamu yàlla la ko def moo tax lim dund ci ay at te lépp ndom ju mënoo koy wax ci ay minutes man de toog naa fii ak moom benn jour keroog fi leen toog ba minuit mu ne ma man de képp ku mos a jóg ñëw nga sirif nga comme mënta doon jo sëtu yonentu laa dinaa la jël sama àddiyee jox la dinaa suufeel sama bopp tamit ba nga xam ne loo ma tegoo ma tegu ko ndem man maa suufeel sama bopp loo ma teg dinaa ko tegoo waaye li ma mënta nangu mooy nga bëgg a def sa bopp fukk def ma juróom loolu moom ku mu ko def ak koo mënta doon ci àdduna ma def la comme golo lii moo ma ko fii ak koo mënta doon la wax de ak koo mënta doon ma def la comme golo kon am na maqaama boo xam ne moom yëg na ko ci boppam ndax ak koo mënta doon la wax ma def la comme golo kon sëñ Modou dundam gi barkeel na dundam gi barkeel na loolu ku ne xam na ko ku ne xam na ko daraay àdduna soxalu ko daraay àdduna soxalu ko wax soxalu ko léppam jëf te yàlla tax def te yàlla tax moom léppam te yàlla tax waaye dundam gi neexul de wallaahi neexul tey ñii ñun nga gis koo xamante ni jëf nga te la nga jëf noonu mënoo cee toog naa diw maa ko defal lii jafe na de jafe na trop te soo defalee nit rek ne yàlla tax na nga toog ne maa defali rek yàlla nekkatu ci moo tax dund yàlla dund te yàlla rek a tax dafa il faut nit ñi foog ne dafa am noo mel xam nga nit ñi am na koo xam ne jàpp nañ ne dafa baax parce que dafay def di wax ñu jàpp ne ah kon ngay kii ku baax la waaye yow yaa ngi def te li ngay def waxoo ko te ñi ngay defal sax santoo leen ñu wax waaye bu nit du xool sa jëflante ak jaami yàlla duñ gaaw a gis sa mbaax waaye balaa nga koy xam moom dëgg rek nga jëflante ak moom da ngay làmbu yàlla ci moom fekk ko fa xool ko fa gis ko fa ut ko fa am ko fa si biir ak si biti sëñ Modou xàmmeewut lum jur ak lum jurul dem na hôpital dégg naa ànd ak benn soxnaam njaboot gi am kenn ku ci feebar médecin bi ñëw na ko sa doom ji mu nu mu tudd mu ne ko xaaral ma laaj ko yaayam ñëwati na ko kii nu mu tuddati ñu ne ko xanaa kii du sa doom xam nga loolu du ñàkk yitte waaye jeex ci yàlla moo ko yóbbee loolu jeex ci yàlla wallahi demoon na ba xàmmeetul loo xamante ni ci jobootam la ak lu dul ci jobootam moom xàmmeetul gis nga nit fekk yaa ngi xam loo moom ak loo moomu rek nekk nga te gis nga ci biir yaram ak ci lépp lum la mën a fekk muy njub mu ñàkk a doon njub pour mu ubbi gémmiñ nga wax la ko sax tënn ko ngir lan foog na ne tey lii ngay def du yoon sax moom mu ngay ŋàññi jëfi yàlla ci yow loolu jeex ci yàlla taxoon na ba képp ku mu yar bu amul xel wallaahi doo jëruñu ndax bàyyi lii baaxul sax foog na ne moom mu ngay critiquer yàlla ci ay jëf ci ay melokaan moom nit lu mu mel rek moom jàpp na ne yàlla la moom léppam yàlla la man dama daan toog fii di dund ay situation mu woo ma ñëw billaahi su ma duggee su ma génnee damay découragé ndax la ma foog ne la may wax ak la may wax dama yaakaar dama déedéet Modou muñal te xam ne li nattu la yàlla la de waaye la man su ma waan la ma daan yaakaar ne moom la may wax ak la may wax moom laa xaaru waaye nag kàddoom yooyu comme que yàgg a sol nga toog liggéeyee ko xelaat ci wallaay boo wéetee xam ne ak saa daje nga ak daanam te bu ñu waxee dëgg te yàlla tax amul kenn ku réccu wut ci sëñ Modou Fana sëñ Modou Fana ñëpp réccu billaahi ñëpp réccu képp ku jamonaante moom réccu nga ak ku mënta doon ak réccu nga ndax gannaawam lañ doog a xam kan la gannaawam lañ doog a xam kan la waaye wallaahi ba ut nit yàlla ba romb ko non dootoo am
dama ko yàgg wax nee naa ko de dañ doon na sëñ Fallou de bu duutoon si njabootu Serigne Touba waaye moom itam bu doon si njabootu Cheikh Moussa wallahi adversaire la bu ko mat sax adversaire bu mat adversaire parce que ngëm yàlla foo ko natt romb na ko te nit nag wax dëgg fa neex yàlla nit lu mëntu mel ak lu mëntu yor lu mëntu xam bu ca ngëm yàlla nekkut du dara te moom léppam ci ngëm yàlla waaye lii jafe na lii du daf ko bëgg a mel ko du lim liggéey lii yàllaa ko jagleel wallahi te ku ko weddi jéem ko nga xool da nga xam ne songu nga loo xam ne lu diis la waaye noonu oyof na ci moom ngir lan mooy dafa nekk loo xamante ni programme suñu borom la ci moom da cee nekk sax yëg ne nekkut ca kon loolu wax dëgg fa neex yàlla sante nañ ko bu baax a baax sant nañ yàlla tamit bi nga xamante ne tey si keppaaru nañ si keppaaram ñu am lu bari luñ mën a jàngee ci moom bari loo xamante ne gis nañ ko ci moom mu koy dund bari loo xamante ne xam nañ ko ci moom mu koy dund kon ku mel nii képp ku la yàlla boole kilifa gi mel nii sante ko yàlla te xam ne sens la ndax ñu ko bëgg bari na waaye ñu ko mën a am bariwul waajur sens la sëriñ sens la doom sens la nit ki na mel sax sens la damay fàtte wax ne gis nga bu fekkoon ne yàlla dafa teg ne jël leen am na ñoo xam ne du ñu am billaahi am na ñoo xam ne du ñu am da nga gis doom yoo xam ne du ñu am waajur ndax kenn du leen bëgg a jur dana am waajur yoo xam ne du ñu am doom ndax kenn du leen bëgg a jur waaye yàlla tegu ne jël leen moom mooy joxe te kum joxee nga jël waaye nag Cheikh Moussa daf doon wax ne képp ku bëgg a noppalu loolu yàlla dogal na la neex waaw kon loolu nañ ci da bàyyi xel kuñ bëgg a noppalu ñun tamit nañ lu yàlla dogal si ñu rek nañu neex waaw kon foofu la ñu yemale kàddu yi ndax guddi na tey jotaay bi yàgg na te ci koor lañ ne waaye xam ne daal kàddu yi suufe na lool suufe na ndax li tax suufe na mooy góor yàlla yi ngay jàkkaarloo daa wax ñu dégg seeni nifu ak seeni maqaama romb na sax fi may waxee moo tax ma ne kàddu yi suufe na waaw jotaay bi doon jotaay bu neex waaye bu naqadee waxtaan nag ndax ay ndaw lañ yoo xamante ne kenn ku si nekk solo na xam-xam ba yëg na solo na xam-xam kon wax dëgg yàlla wax ci sax fu mu toll nii dafay xaw a diis si ñun lool waaye nag dafa amul pexe rek pour ñàkk cee mën a wax kon ñu ngi sant bu baax te di gërëm te di leen ñaan yàlla gudd fan ak wér ak fekkee ak tal comme ni ma ko fàtte waxee rek axlu sikru laay moom comme ni sëñ Abim ni mu ko waxee rek wallaahi hasim heure bu ngeen sikaree rek xol yi féex xol yi dinañ sedd Abib maa ngi koy wax si ngoon mën naa ko tante daaro su ma mënoon sax waxtaan dootu fa amat lépp ci sikru laay lañ koy tudd ndax mooy feesal xol yi ci wax moom yaakaar naa ne nit mënatut a wax luñ jéggul ci wax billaahi nit mënatut a wax luñ jéggul fii luñ ci wax rek la ñuy waxaat waaw li ñu wax rek la ñuy waxaat waaye nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax bëril nag jëf ji te néewal wax ji te xam ne yàlla ci jëf lay fay waaye fayut wax kon ñu ngi sant bu baax te di gërëm di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf. li ñuy wax ne dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin ndaxte fii dafa bokk si bërëb yi nga xam ne dafa marqué ñun suñ dund. ndaxte 1997 nekk nañ fi jógee ko fi 2004 kon yàgg nañ fi mu mel ni suñu jaar-jaar si wàllu njàng si nasaraan si kër gi lañ ko defee ginnaaw bi ñu jógee ko daaru kër Mor Khourédia wax dëgg yàlla mu doon kër goo xam ne daf ñu marqué lool suñu xol sedd lool ndaxte dañ nasoon ñibbi ànd ak kilifa gi dem ñibbi waaye biñ dugg see dégg Zikrullah bi rek daf ñu yóbbu fu sori ndaxte at yooyu ma wax leen ci ginnaaw daan nañ ko jëmmal fii altine bu jot nga xam ne dañ naan yëkkati sikar di sikar ba suñu dënn tàng ñu dem si góor gi toog déglu ko léegi rek bàyyi allah moo ma koy fàttali sax moo tax sax mu ne ma jëlal kàddu moo tax biñ agsee wax dëgg yàlla dégg baat bi dañ bëgg lool kontaan di wax alhamdulilah rabbil alamin yaakaar naa ñi jiitu liñ wax teg si kàddu gu gën a kowe seen kàddu wala lu gën a leer seen kàddu day jafe lool waaye it jëmm ji nga xam ne moo ñu fi dajale yaakaar naa waaram yaatu na yaatu boo xam ne kenn ku nekk mun nga waxee si beneen côté ndaxte tey dafa taxawu daaru taxawu boo xam ne néew na ma dégg mbokk mu ko taxawu mbokkam ndaxte at ba ma leen di wax biñ fi ñëwee ay doomu daaru ñoo fi bokkoon nekk ñu nekkoon si limu 16 personnes 16 élèves sëñ Modou Fane yor na leen fii si këram
li may wax ñi fi nekk si at yooyu seede nañ ko wax dëgg yàlla dimbale ko ba nga xam ne attanoon na ko attan goo xam ne comme ni ko Baye Modou waxee léegi heure bu ñu woowaan du pour xas ñu heure bu ñu woowaan du pour yadd ñu mais heure bu ñu woowaan dañuy digal sax si mbaax di def lu baax ba am na si anecdote boo xam ne sax souvent heure bu ñu toogee dañ koy nettali dañ fi mos a toog benn dimanche rek ñu ne xale yi dem nañ géej sangu ji biñ ñibbisee ñu yëgal ko mu woolu ñu keroog bi ñu ñëwee dafa ñu xool ba sa kanam mun nañu bu leen demati géej yéen xamu leen géej yéen dee ngeen xam loola dafa doon wax joo xam ne fu ñu toog heure bu nekk dañ koy nettali di si reetaan te booba noonu yaakaar naa kilifteefam si ñun tolloo na foo xam ne am na nu mu mënoon a doxale ak ñun waaye nit yàlla gi ñu doon wax si moom da koo feeñal ba nga xam ne tey si jamono boobu ñi fi nekkoon ak njabootam kenn mënu leen di xàmmee lu nekk na def nañ ko fi lu nekk def nañ ko fi ay élèves yu doy waar lu ne dugg nañ ko lu ne def nañ ko waaye li may wax nii El Hadj Seck démb si ngoon maa ngi si waxtaan ak moom mosta jóge ko fii dem daaru woo fa kilifa kenn si ñun di ko wax ne ko sa xale bi sama kër nii ak nii ak nii ak nii la fi nekk te ñëpp xam nañ ne ay gune élèves fépp fu ñu nekk ñoo raw gune taalibe kon kooku yaatuwaayu xolam yaakaar naa toog di ko wax waaye nag dañ wax alhamdulilah rabbil alamin fi mu soqee ko la moo tax nañ sant yàlla bu baax gis nga defaru ba pare door a am defaru ba pare door a doon mag moo am solo li ñuy wax ni yëpp ak defaru dong moo ko waral ndaxte nit am na lu ëpp lim am nit am na même sax njaboot gu ëpp lim am nit bëri na jaar-jaar yu ëpp jaar-jaar yi mu am waaye li ko yàlla sédd est-ce que sédd na ko ñooñu kon foofa dañuy bàyyi xel rek di leen si ñaax xam ne li am solo mooy ak defaru yàlla dimbale dinañu nag ba dama koy wax daaru ma ne leen tey de doomu daaru lu mu bëgg mun na ko am parce que lu nekk ngi daaru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lu nekk si moom su ko defee wax dëgg yàlla ñu fas yéene yii ñuy nettali si moom ñun ndaw ñii ñu fas yéene comme ni ko Mamor waxee ñu fas yéene ñun itam fexe si tëbb liggéey si lu jafe la nag toog di wax rek du tax nga am ko waaye toog si sa bopp la liggéey si forcer ko sa bopp imposer ko sa bopp ndaxte moom loolu moo taxoon mu koy dund kon jëmmu jooj wax si moom dafa yaatu lool moo tax wax dëgg yàlla dañuy sant di gërëm di gàttal kàddu yi rek xam ne munuñ ko woon a ñàkk a wax waaye fii waruñ fa woon a jibal suñ kàddu ndaxte tey am nañ fi kilifa goo xam ne mooy suñ mag te yoonu murit li mu baaxoo mooy kii sa mag mooy sa kilifa kon su toogee jaaduwul sax ñu jëmmal suñ kàddu waaye nag jataay bi mel ni dama koy faral toujours di wax fekkewuma jataay mel nii wax dëgg yàlla ñu jël ko palamee ko tënk ko si ay kàddu rek jog dem déedéet saa su nekk heure bu baat bi jibee ba wàcc wax dëgg yàlla li ñu war a wax dañ ko war a wax ba mat sax parce que moom lañ am moom la ñuy dund moo ñu teree julli moo ñu teree woor moo ñu teree lépp nag lu la teree def yenn yi da nga ko war a fonk ñu si profité ne di ñaax ndaw ñi di ne am na ku ko wax léegi nañ am fulla si suñ bopp am fulla si suñ bopp mooy lan mooy nañ jël suñ kilifa yi teg leen fu leen kenn tegut dañuy toll foo xam ne bu la ay band wala ay waxtaanu ñeneen di inspiré Seyna Aliou du morom ak sa borom la borom nag mbiram amul xalaat Seyna Aliou lu mu tere baaxut lu mu digle moo baax amul arrière wax naan moo fi waxul lii moo fi waxoon déedéet kooku day xëy di wax ñun ñu war topp si loolu di ko jëf kon buñ sànq suñ bopp buñ nax suñ bopp bi muy yegg si pays ba boobu ñun ñi kenn judduwul du morom yàlla tànn ko jox ko xilaafa gi tey Baye Omar yaa ngi nettali diggante Baye Modou ak Cheikh El Hadji Keba Cissé Cheikh Adama Cissé dafa ñu si nettali bu doy waar nee nañ bi ñu demee ba nga xam ne seen kër yaatu na ba kenn ku nekk génn ngir def sa njëlu bopp nee nañ Cheikh El Hadji Keba Cissé daloon togg ñeleen teg sëñ Modou togg ceeb teg ñu andi bool yi teg mu jël ñeleen ci teg ko ne feeg ñeleen ci jeexul ceeb bi kenn du si lekk loolu lu ko waraloon topp magam yaa ngi koy wax léegi mosta jox Cheikh Moussa lu jaaru si Cheikh El Hadji Keba Cissé loolu nag képp ku fi toog kilifteef googu bàyyi ko xel buñ toog rek
wax dëgg yàlla comme ni ko Baye Modou di waxee su wax jotee rek ñu yéeg si pays bi ratatatatata wax ba nit ñi yëm jëf zéro tey Baye Modou ban tànt la toj ban daayira la toj benn te it man diir bu ma nekk fii ñuy wéet ak moom di waxtaan kan moo mos a déggal ne Baye Modou moo wax aaya bii firi ko wala moo wax bayitu Sëñ Tuubaa bii firi ko léppam wolof moom wolof la doon wax mais ni ko jàngut loolu lu ko waral yàlla kese jumloon dund la am na si loo xam ne propagande dong la topp propagande mayewul dara dëgg maye kon nañ sax si loolu ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu
am na yàlla def ñëpp jàmm mooy. Cheikh Moussa jërëjëf relancé waan nga waxtaan wi si anam boo xam ne anam bu mucc ayib di jaajëfal ñi nga xam ne jaar nañ ci sànni fa ay kàddu Serigne Habib Cissé wàcc si Serigne Omar Cissé ibnu Alaaji Keba Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé wàcc si Serigne Mamor Cissé wàcc si Serigne Modou Cissé ibnu Serigne Mamour Cissé bëggoon nañ ñi développé waaye nag waxtu bi may ñu ko parce que guddi na te jotaay bi yàgg na liñ bëgg a wax tuuti si liggéey bi rek mooy dañuy andi benn interprétation bu ndaw rek si li nga xam ne Habib wax na ko si njabootu Baye Modou li ñu gis noonu nekk na liggéey boo xam ne Cheikh Modou si la nekkoon mooy waar wi nga xam ne moom la ko Cheikh Moussa joxoon te waaroo mooy lan mooy laa ilaha illallah kot waaye du loo xam ne daf ñu sas pour ñu topp saay bi pour bëri alal pour mën koy def ci jàmm loolu dépassé nañ bu ko defee dañuy wax ne jërëjëf Cheikh Moussa parce que lii yëpp moom la kenn du moom jërëjëf Cheikh Moussa am na wax bi muy wax ñu bëri ñu ngi koy déglu mu neex leen trop waaye nag dina am lu ma si leeral tuuti tey bi muy waxee ne li ko yàlla yor jaarale ko si yonent bi salaa salaam yonent bi salaa salaam teg ko si leer ko Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim yor ko président mu yëkkati ko ba si kaw ne ku bëgg a ñëwal jël ku mu neex dina dem ku mu naqari dina dem loolu dafa tënk ñett parce que ñett rek ñoo taxaw mooy alxuraan bi nga xam ne yonent bi salaa salaam andi na ko tagal ko jàmm bi yonent bi salaa salaam laqoo si zaahir Cheikhul Khadim feeñ bi mu feeñee nekk jëwriñu yonent bi salaa salaam bi mu ñëwee alxuraan jooju la jël référence pour tëgg ay xasidaam xasida yooyu nag murid ñi ñu ngi koy jàng di daanu waaye def na leen di laaj kan moo ko leeral mooy Cheikh Moussa loolu tax ñetti ñii ki nga xam ne dafa andi ak ki nga xam ne dafa joxoñ parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo andi alxuraan suñu borom moo ko jox mu andi ko Cheikhul Khadim ñëw joxoñ ñu ko si xasidaam yi joxoñ nag doy Cheikh Moussa ñëw leeral yoon yi ba jàmm ñu mën si jaar kon jërëjëf Cheikh Moussa waaw jërëjëfati Cheikh Moussa xëy na guddi na bëggoon nañ def benn commentaire bu rëy mais dañuy def benn dissertation def benn introduction bu ndaw rek loolu rek lañ si bëggoon a wax ba jëmi jamono xëy na duñ dajewaatee yàlla dina dox ñu mën leeral lu bari parce que damay wax ne njabootu Baye Modou gi retard li nga xam ne moom la Cheikh Moussa wootee daf nañ ci ginnaaw loolu moom ku yeboo bàyyi ko xam am nañ ci lu rëy te ku ko weddi seetal kenn si njaboot gi nga jotaayal moom waxtaanal moom si baat ku ko weddi rek xoolal si kii gën a ndaw si man nga ñëw ñu jotaay man maa gën a ndaw maa gën a ñëw xam-xam njabootu Baye Modou ñëw ñu jotaay ñu xool li nga xam ne moom la ñu Baye Modou bàyyee ba xam ndax dëgg la wala du dëgg parce que bis bi du nekk toon bis boo xam ne suñu borom gërëm na ko nu ko noonu
wallaahi dina am leneen lu mu def kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw yëkkati bàkku Zikrulaay yéen a effacé lépp lu ngeen fi fekkoon parce que dañ ne tudd yàlla julli baax na trop waaye tudd yàlla moo gën a màgg julli moo ëpp doole ji si suuf ba léegi ñu ngi fi jàng ay alxuraan jàng nañ fi 186 kaamil téeméeri kaamil ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn waaye biñ ko jàngee ba pare itam taxut bi ñuy waxtaan ñu bëri ñu ngi déglu mais seen xol tooy mais Zikrulaay bi mu ñëwee rek nit ñi dañ a tag waaw dëgg la parce que Zikrulaay bi ñu ko yëkkatee rek ruuy si boppam moo koy tax kon liggéey bi dox ngeen ko te yal ngeen ko yàgg a dox yal nañ ko yàgg a teewe daraja Cheikh Moussa damay wax ne lépp Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa ay ka amin amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind